من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأطباعه إلى يوم الدين. tey ñu ngi am suñu émission jotaayu laaye biir ci jokkookaay bii nga xam ne mooy chaîne YouTube Promo Média. seen mbokk seen soppe Aboubacrin Diouf di leen ko amal. tey ñu ñëw ci suñu bind bu bees nga xam ne ñu ngi koy def ci laaya boo xam ne subhanahu wa ta'ala moo ko wax ci suuratu Zumar aaya juróom fukk ak ñett nga xam ne suñu boroom subhanahu wa ta'ala mu ngi fa wax ne ba'da a'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajiim bismillahi ar-rahmaan ar-rahiim qul yaa cibaadiya alladhiina ashrafuu ala anfusihim laa taqnatuu min rahmatillah inna allaha yaghfiru az-zunuuba jamii'an innahu huwa al-ghafuuru ar-rahiim. bés ab saxaaba dikk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne gëm na yàlla waaye gàllankooru jamono dikkal na ko mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa rasulallah maa taraktu min xaajatin wala dajjatin wala shaaridatin wala waaridatin illa faaltuha ya rasulallah fa hal yaghfiru llah li. mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwuma bàkkaar bu tuuti bàyyiwuma bàkkaar bu ndaw bàyyiwuma benn xeeti mooy wala gàllankoor buy dox sama digganteeg sama boroom. ngal la waaye ndax yàlla dina ma jéggal ci bàkkaar yu bari yi ma def. yonent bi ne ko intadir xaarandil tuuti. fasaasa Seydina Jibril alayhi salaam wàcc ci moom indi laaya bi. mbokk yi haadihi hiya a'zamu bishaaratin mbégte la laaya bi. am na yenn ci boroom xam-xam yi ñu ne mooy arja ayatin fi kitaabillah mooy laaya bi jullit bi war a mën a gën a dundalee yaakaaram ci alquraanul karim ndax dafay ubbi baabal amal taftaxu baabal amal haadihi al aaya wal rajaa wa tawba wal inaaba ilayhi day ubbi buntu yaakaar day ubbi buntu tuub day ubbi buntu dellu suñu boroom subhanahu wa taala. bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lum ko ca wax waaye balaa bu koy tontu ginnaaw bi laaya bi wàccee ci biir daf ne ko wa gadarati wa fajarati ya rasulallah waa même sama rëcc-rëcc yi ak sama kàccoor geeg njuumte yi yonent bi ne wa gadaratuka wa fajaratuk mboolee mu rëcc-rëcc yi ak bakkaar yi. moo tax yàlla ne fa qul yaa ibaadi ne yow yonent bi waxal gaay donte ne ci jëmm jooju la waaye waxal gaay ndax ñépp ci buumu yaa ibaadi la ñuy dund. qul yaa ibaadiya alladina ashrafu ala anfusihim yéen ñi dem ba seen bakkan jalgati ak mooy ak rëcc jéggi ko ngeen nekk nuur ci bakkaar ba yaakaar ne yàlla du leen sànni buum bu leen ca génn. yéen ñi nekk ci géejug mooy ba ñàkk yaakaar ci seen boroom laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmande yàlla ndax yërmande yàlla xajul ci bakkaar. inna allaha yaghfiru dunuba jamia mboolee mu bakkaar yoo ne wala yoo yaakaar ne mën na laa gàllankoor xamal ne yërmande yàllaa ko gën a yaa. yërmande yàlla xajul ci bakkaar. wa rahmatullahi kulla alxalqi qad wasiat min fajirin
wa muti'in zahidin baari la mam wax kon boog innahu huwa alghafuru rahim loo soxla woon yow jaam bi yow mii lay waxal man mii lay waxal yow mali mu góor meeg ku jigéen ki mag ak ndaw ay waay dellul ci sa borom looloo waral ginnaaw bi mu dundalee sa yaakaar waaye daf ne wa anibu mu teg ko ca wa anibu ila rabbikum ay waay jot na nga dellu ci sa borom waaw dellul ci moom du la seexlu sa borom du la seexlu day mel ni sa wayjur wu jigéen wala wu góor nga am noo def nga am noo tilim ñëpp di la daw soo ñëwee ci sa yaay wala nga ñëw ci sa baay dana la tafu waaye rahmaanu rahimu yàlla waaye gafuru rahimu yàllaa ko gën a yaa kon ngal la waaye li ñu mën a jàngat nañu gën a dellu suñu boroom waaye bu ñu tiit bu ñu jàq waaye nañu am yaakaar joojooy tax ñu tiit ba mën a delluwaat ci suñu boroom wa salaamu llahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ila al liqa lakum minni al hubbu wa du'a